loo sàggan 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 fexeel ba sa diine nga xam ko. ñett yi fexeel nga jàng nga xam nga laajte nga sonn. mooy xam sa borom yàlla mooy kan, xam yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xam lislaam. ñett yi nga xam ko jëfe ko ba dee bu dikkee fekk ñett yooyu ñu ngi ci yow. ndax ñett yi lañ lay laaj ci biir bàmmeel. mooy man rabbuka mu ci njëkk laaj la sa borom, maa diinuka sa diine, man nabiyuka sa yonent. ndax nga bañ a daanu ci bàkkaar yi, bàkkaar bu mën a doon, waaye ma ne rawatina ñaar yi. bi ci njëkk muy bàkkaaru bokkaale. képp koo xam ne dee na ak bàkkaaru bokkaale, bokk mooy li yàlla moom nga jël ko jox ko ak mbindeef bu mën a doon, nga dee ci lii, subhanallah, mooy que ni jàppal lépp loo mës a def lu baax perte nga ko. subhanallah, yàlla soxlootu ko. soo dee ci bokkaale, lépp loo mës a def ci lu baax, muy julli muy woor muy lépp loo mës a def ci lu baax, mooy perte nga ko. ñaar, subhanallah, mooy aljanna doo fa dugg, yal nañ ci yàlla musal. ñett, kon fooy dugg mooy safara ngay dugg. ñeent, mooy boo duggee safara doo fa mës a génn, fa ngay sax ba faw, yal nañ ci yàlla musal. subhanallah, bàkkaaru bokkaale. kon fexeel jàng xam sa diine. yàllaa ko wax ci alxuraan. bàkkaaru bokkaale dafa sew, ñu bari dañ ciy daanu. mooy li yàlla moom nga jox ko keneen. mooy kon booy ñaan na nga ñaan yàlla, booy yaakaar na nga yaakaar yàlla, booy wóol na nga wóolu yàlla. soo demee ci néew nga tàllal foofu sa loxo di ko ñaan, bokkaale nga yàlla. bu la ci dee fekkee yi ma wax, subhanallah, mooy dal sa kaw. loo ma sa def ci lu baax perte nga ko. subhanallah, laa ilaha illallah, safara nga jëm. boo duggee safara fa ngay sax, doo mës a dugg aljanna. yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nag mere la ba faw. ñaareel bi mooy bidaa, muy jaamu yàlla ci façon boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. ñooñu ñooy ñëw ba yaakaar na ñu ngi dugg aljanna, malaaka yi bloqué leen ne leen di leen puus di leen delloo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne malaaka yi waa lan la ñu ne ñii ñooy ñoo xam ne baddalu wa ghayyaru, mooy dañoo soppi sunna bi nga andi woon. ñoom jaamu yàlla ci beneen façon boo xam ne yow andi woo ko, jàngale woo ko. kon nañ ci moytu topp sunna rek. sunna doy la. loo xam ne yonent bi jàngalewu ko moytu ko, donte ni adduna bi yëpp dañ koy def. lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale def ko, ne nañ ko def ko, donte ni adduna bi yëpp bàyyi nañ ko. nga moytu bokkaale. yonent yi ñëw yëpp seen mission moo doon fexe ba nit ñi bu ñu daanu ci premier bàkkaar muy bokkaale. nit ñi wéetali yàlla, sax ci wéetali yàlla. li moo doon seen première mission. téere yi wàcc yëpp naka noonu. bokkaale ma ne yàllaa ko wax de. soo yaakaaree keneen, wóolu keneen, jaamu keneen, ñaan keneen ci lu yàlla rek mën, subhanallah, dem ci bàmmeel di ñaan ki tëdd ci bàmmeel, bokkaale nga yàlla. yaakaar ni ndimbal ak lor ci keneen lay jóge te du yàlla, perte nga. dem ci njabarkat, dem ci seetkat, dem ci sàmbikatu petaaw, dem ci gisaanekat, dem ci des fois ñu tuddee ko listixaarakat, des fois muy xool ay petaaw ak yooyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo fa demee benn ñaar ñett 40 jours boo jullee sa julli baaxul, yàlla soxlawu ko. te buñ la waxee nga gëm, génn nga ci lislaam. laa ilaha illallah. déglul, demal ci suratu an-nisa verset 48. yàlla nga fay wax mooy bàkkaaru bokkaali ma la wax. inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. ca surat an-nisa verset 48. nga dem ci suratu an-nisa ba léegi verset 116. inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. nga dem ci suratul maida verset 72. ca digg bi la, ca digg aaya bi. innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizzalimina min ansaar. lii alquran la. kon nañu jàng suñu diine, moytu bokkaale, moytu bidaa,
topp alxuraan ak sunna ndax yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna. yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna musal ñu ci bàkkaaru bokkaale amin ya rabbal alamin. ñu wéetal yàlla moom kese topp sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma amin ya